ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Saliya Vision suñu xalaat TV ak Sénégal Info ginnaaw ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo mais noonu laa leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois nee naa leen su ma nee Guédiawaye ñu ne dëkku làmb la moo tax tey ma toog fii seet si waat beneen champion suñu nee kan la ñu ne Thiandoum 2 mu jógee ci nga xam ne boobu ba léegi mu jógee ci ndamul lu rëy loolu ci digganteem ki nga xam ne mooy Thiatou Kairé ba léegi déggaatuñ ko tàmm na daw presse nag tàmm na daw presse mais tey dinañ ko waxtaanee ba xam ñi ngi dox combat bi ak école de lutte Ndiaga Sarr fi mu toll ak yi nga xamante ni moo nekk sorti Guédiawaye yi mujjee am Thiandoum nuyu naa la si. waaw sant yàlla bu baax a baax jul Seydina Mohamed ñu ñaari waajur di leen nuyu di leen ziar bu baax seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax naan leen bisimilah. Aïcha gannaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba léegi ñu gis depuis sa dernière sortie déggaatuñ fenn Thiandoum mu wax lan la li ngay daw presse. mais daw ma leen sax dama jógee ci combat yàlla soal ñu waaj daf lañu ak suñu mbokk dem am ndam bare war a jaaraat suñu mbokk fu ne fu ñu jaara ñoo fa jaaraat remercier leen loolu rek la woon du dara bañ paree ne wax bañ paree tamit ba ngeen ñu woowee noonu lañ taxaw assisté leen tamit ngeen fekk ci bërëb liggéeykaay fi ñu liggéeyee waaw loolu rek la woon du dara di nuyu tamit sama gars yi baax di nuyu Momo VIP lu maykabul baaxul di ko nuyu baax ndongo daara sok elage mbës borom kafe gi ak waa Mars Ndiarème yëpp ak ñuy ngóone borom beñe bi macha allah yéen xam ngeen ci beñ ndax ñama ngeen beñe bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp daal waaw. nga ne léegi fi ñu jaaroon ak suñuy mbokk rek moo ñu téye est-ce que amoo problème ak presse wala nga am problème ak axlu lamb parce que toujours rek dañuy gis Thiandoum day dëkk ñu combat dernier moment lay wax après combat buñ ko déggaatee mooy loolu. non man maa may kilifa dañaa ma defal ma def bàyyil ma bàyyi loolu rek la ma am problème ak kenn ñëpp samay xarit lañu ñëpp lu may déggante ak ñoom ñëpp samay gaañ lañu xam nga wax ju bëri amul njëriñ jëf gu bëri moo am njëriñ loolu rek la du dara te dañoo war a jëf ba pare doog a wax loolu rek la amul kenn problème ak kenn déedéet. gars yi doxuñu sa ko. waaw ñu ngi ngun rek ñu ngi ngun daa jotagul rek ñu ngi wax rek ñu ngi toog di xaar rek ku yàlla def daal ñu xam ne kooku la incha allah. kan nga visé. man visé wu ma kenn maa ngi sama rox di waaj ak samay mbokk rek waaye gi dégg samay kilifa rek ku ñu ma kooku la waaw. ah mbër nag carrière bi fi mu toll nii am na koo xamante ne nii fi mu nekk nii sa xel gi ci. waaw mais man bëréewu ma ay benn combat bëréewu ma ñaari combat 15 combat laa bëree macha allah daan fi ay champion kon tool duma fu may taamu wala may laaj ñun journalistes yi ak promoteurs yi ñëpp xam nañ ci ma war a bëre kay kon ngay jëru may taamu wala may laaj. man xaw ma ko war a ah koo xamul yaa may posé question yi ñaam yow koy laa war a laaj di siyaar buur sama doom nday màkk la jógee ñu ngi koy siyaar bu baax a baax macha allah borom wax na mu rafet bi. kooku sama xarit la kooku sama tipo la kooku mooy géwalu jéey di borom Guédiawaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar buur géwal ndeysaan. di ko ziar baax na ko jàllaa bi na ñëw ak sam-sam bi. ndeysaan yoonu màkk bi comme ñëw na daal ñun ñëpp ñu ngi xaar suñu série ca incha allah mais mbër ba tey rek ñu nekk ci li nga xam ne man xaw ma kuy sa adversaire xam nga sa adversaire kuy sa su dee gars yi ñu ngi ngun-nguni ban combat. waaw man adversaire yi ñi ngi wax noonu li ñu wax moom nañ toog rek moom suñu mbir moom alaajul wax. waaw mais lam moom noonu la dañ la proposé ñu xam ne dañ la arrangé ñu xam ne duñu arrangé parce que ñi da nga leen raw ñi yéenay tolloo wala ñoo lay raw parce que lamb bu teyee nga bëgg la bëggut yéen bu teyee tamit jox ko bëggut loolu rek la waaye lépp lamb la rek ñu ngi toog daal di xaar suñu doxu waaw bu baax a baax am na nag ñu toll wax dëgg yàlla mu sañoon nag moom suñu morom moom baare naa leen non ci kanam laa jëm grand frère laa soxla quoi waaw dama pourquoi pas il faut ma ñaan chance parce que tamit mënu ma nekk ci benn lieu nekk fa di tourné jëmale suba xale bu tàng rek ñu la Thiandoum non loolu moom dépassé na ak buñu toll nii parce que tamit xar day weesu mboote quoi ku ma ñaan na sax Moussa Ndoye laa ñaan chance Moussa Ndoye wala Modou Anta waaw baax na. Modou Anta bu Thiès. waaw. ki ngay ñaan chance dëgër non man soxla ma lu nooy man damaa dëgër di góor day dëgër xanaa leen Pape Diouf wax déggoo ko man damaa dëgër soxla ma lu nooy oui. waaw parce que il est temps ñoom yàgg na ci yoon bi demuñu so tamit ñun ñu ci yoon def ñu wax dëgg nekk ay xale privé tamit nañu teg loxo rek waaw ñu xool comme ren grand compte petit moo xew kay moom ba jëyee dem jël franc kay kon kay ku ne war ngaa mën a jël ku ne fi ñu toll ni waaw. acca foofu laay dugg see ñu gis Bébé Gouy Gui mu def sortie barki dem moo Ndiaye moom ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Yankaw ñoom ñaar ñëpp ma leen di féliciter di leen encourager di leen wax ne yëfi góor yàlla dëgg lañ def ndax wane nañ jom fulla ak fayda mais combat bi ni mu méttee woon si yéen noo leen ko. waaw mais Bébé Gouy Gui kooku sama rakk la kooku man moom benn du ñaar pré combat ba léegi ñu andi entraînement ci combat yëpp mu combat bu mu préparé ñu ko indi ci laay bokk jóge préparé ci laay bokk kooku man moom kenn du ñaar wax dëgg yàlla mënoon bëree ak Yankaw champion daanaan la def fu la def fere def jom ñoo ñëpp wax dëgg kenn démérité wut def nañ ba stade bi yëpp bëgg ñëpp dañoo dem ba bëgg sax victoire am
wax dëgg yàlla ñu ngi leen remercier ñaar ñëpp di leen encouragé parce que macha allah rafet def nañ jom ak fulla ak fayda daal li leen promoteur soxla woon def nañ ko waaw tamit joo arbitre tamit man dama arbitre dañ gën a vigilant quoi fekk tamit ñun làmb yaakaar naa bu ñu xamul règlement bi yëpp am na lu ñu ci xam parce que dañu mbër boo jàppante ba jénn saako sotti libéré la te ginnaaw yankaaw jénn na jox gis avertissement bi bëri nañ président bi réet suuf ñu koy wër ñu wër ko lu ma 1 minute 2 minutes doo ko gis tamit jàpp naa avertissement waroon na am waaw kon tamit il faut ñu vigilant tamit ñu bàyyi xel ndax làmb daa métti. mais bi premier chute bi amee arbitre bi sifflé waat loo leen. non boobu moom damay nangu parce que premier chute bi muy am dañuy dégg arbitre kii bi mi ngi signalé na boobu moom damay nangu li muy wax mooy sorte libéré yi mi am si joxuñ ko man su may naqaru laay naqaru waaw. bi combat bi méttee ñu dóor ko ba taf kanam gi yëpp arbitre bi ñoom ñaar nañ sëggaat ñu bëriwaat. waaw mais loolu dara man mi dóor ñoom taf sama kanam ma dem bëriwaat loolu gi dara man gëmoon naa ne làmb ji bu doon dem ba tey ba gannaaw suba noonu yaa ngi ko daan Bébé Gouy Gui parce que teguñ ko ci fenn ci entraînement lañ ko tegoon ak fulla ak fayda sa làmb ji bëggoon na ko trop waaw. ba suba du ko daal. non waaw parce que lim liggéey dafa liggéey te xam ne bu dee bëree du ko daan fii ba suba du ko daan waaw waaye làmb nag moo demee noonu moo tax làmb mbër mu am combat da nga war a waaj entraîné bu baax jàpp ne mën na yomb mën na métti te keroog ñoom ñaar fekkoon na entraîné wu ñoom ñaar c'est fort dana feeñ ci kenn ñaañu dem nañ ba lese te tëdd demoon nañ ngor ak jàmbaar daal maa leen di félicité ñoom ñaar ñëpp daal waaw. ñu ne drapeau bi ñu doon bëree muy drapeau Modou Lo moo taxoon kenn ku nekk bëgg a joxe sa bakkan lan nga ko def pour dañ ko ci naw wala téye drapeau bi moo nekk. waaw mais xam nga tey ki nekk ci làmb liggéey bañ naw ko ñëpp tagal ko mu tuddoon Modou Lo ñu indi ko ba changé ko tuddee ko xarañ kon drapeau am tamit ñëpp xam nañ Modou Lo fulla ak fayda ak jom lay bëree guddul rëyut waaye kenn jaaxalu ko tey ku mel noonu tey bu ñu ngay bëree drapeau am tey gëm naa ne tey war nga def fulla def fayda lépp loo xam ne nii moom la wuyoo rek ngir tëroo loonu bu wuyoo ko sax ñun macha allah ñaa ñëpp daal wane nañ ne fi Modou Lo teel war nañ fa mën a toll ci jom ak ci fulla ak ci garmi waaw. ba tey géejawaay rek ak fi nga xamante ne nii mooy Niang bu Ndaw ak Zarko. waaw Niang bu Ndaw Zarko ñun moom ay dëkkandoo yi sa Niang bu Ndaw lañ ñu nekk géejawaay ñu nekk benn duñu ñaar ñu ñaanal Niang bu Ndaw victoire Seydou Guèye ca gaaw si barke Seydina Mohamed incha allah. yaakaaroo bu Zarko freiné. non man moom mbëri géejawaay bëri kenn amul ma ci yaakaar lu gisuma ki dara lu ndam laa ci gis te jàpp na ñoo war a daan te incha allah ñooy daan incha allah rabbi. classe bi ki nga xam ne mooy Ndiaga Dolé. ah waaw mais jërëjëf laajte ku bokk ci géej gi naan ci meew man Ndiaga Dolé tey mooy suñu tête de file tey mooy suñu njiit mu war a bëre kay lépp lu jàpp nañ koy bàyyi nekk ci moom ñaan yàlla tamit yàlla na jël tournoi ba xam ak Doudou Sane na jël classe bi laay ñaan. moo diis quoi. non xanaa Ndiaga Dolé nga laaj xanaa ngaa far Ndiaga Dolé ngay waxal Ndiaga Dolé nga dafa diis. classe bi dafa diis si Ndiaga Dolé parce que xale yi si nekk aussi de. yan xale fa nekk kenn waaw dama lay laaj classe bi ña fa nekk kan moo sut Ndiaga wala kan moo jëpp Ndiaga loolu laa laaj ak kan moo gën palmarès amut waaw. waaw mais lamb la ñun am nañ droit ñun ñu ngi liggéey nekk si ruq ji liggéey di waajal ci ñaan yàlla may ngi dem incha allah waaw amul ma ci ragal wax dëgg yàlla ndax gëm na liggéey na sa mi ngi def fulla ak fayda ak jom te mbër moom bu liggéey def fulla ak fayda ak jom rek amatu leen ñu ko teel yàlla si mborom rek moo des yal na yàlla may ndam waaw. diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. ah comme dëpp si feer Guédiawaye ñun ay taali ñun ay doomu Guédiawaye lañ de te tamit gars yi nee nañ Balla Gaye dafa jeexal warul woon jël Tapha Tine. waaw mais loolu ay wax la rek xam nga ni moom lamb amee lu ne dañ wax waaye moom Balla Gaye xam ne mooy kan te ñun xam nañ mooy kan lépp luy lamb fu tax ñu naan lamb waxuma sax Guédiawaye ginnaaw yàlla lamb bu nee ba toll fii da ci départ ñëpp nangul ko ñëpp ku ci bëgg lamb ginnaaw yàlla Balla Gaye moo tax tey bu demee tey ba moment bi ñu toll nii lépp lu lamb ci tër lamb jël na ko mu tourné jëlaat Tapha Tine may sens kon xam na li koy xaar ci combat bi te dina ko def muy liggéey préparé wu sa rafet nañ jot bu baax incha allah te combat bëgg na ko trop. waaw mais ji nuyu suñu mbokk bawol bawol baax lamb du bawol bawol du jolof du saraxol du njaago du séeréel lamb la rek ku ne yaay sentir ki neex nga bëgg ko parce que ñun ñi am nañ mbokk bawol bawol am nañ xarit bawol bawol ñoom it c'est la même chose Kasaas yeeg olof ak njaago yem lamb lañ bàyyi loolu affaire du xeet lamb la rek sport la quoi waaw. waaw mais xanaa kon période bi ñun bëree lan la woon ñu ñaa lamb dajewu noonu ku ne xam nga sama lo mi saf ah kon bisimilah ne ma benn laaj. Balla Gaye boobu est-ce que mu ngi fi ba léegi. waaw mais lan mooy Balla Gaye moo fi nekk ba léegi ba changement moo ci am mbër da ngay nekk ci moment fort moment faible mënul ñàkk dafa nekkoon ci Balla Gaye tegal du defee de benn defee la tegale de ci Gris Bordeaux la ñëwee doo daanu Balla Gaye mbër la ni mën a mbëri Molo moo fi mën ci la mbër Balla Gaye daanu ko ah kon pourquoi pas ku bëri da ngay daanu muy mën ak keneen ak keneen waaye ñi ngi ñaan yàlla daal mbëri gi ko am ko ma yal na ko yàlla may ndam loolu lay ñaan ñun waaw. Modou Lo nee nañ day arrêté làmb ji parce que. ah loolu soo am la am na ci peut-être droit bu ko neexee
ndax bu dee xaalis macha allah yàlla may na ko ah kon kay bu ko neexee te lii ñaan lii ñu bëri ju bëgg mooy roi am na ko su bàyyoon bëree sax bu ko neexee am na peut-être droit. mais suñu roi des arènes bi. ah waaw mais tey moom bi mu jëlee roi bi jël na ñaari booy jàpp nañu ko tàng ñëpp nañ ñee ko man mu ñëw daan leen kay tey su bàyyi woon tamit gàcce ngalaama wax dëgg yàlla franchement paale moom man moom suba sañoon du ko yóbbaale waaye tamit su bàyyee tamit gàcce ngalaama ah oui. du ko yóbbaale boobu moo tax ñuy laaj est-ce que war na mën a arrêter combat bi xale yi nga xam ne ñoo war a jël roi des arènes bi tamit. yéen xale ah xanaa mu xaar saa kees bu bëree monsieur bu daanee monsieur ñëw jël ko incha allah waaw loolu su amul lu ma koy ñaan daal loolu laa koy ñaan waaw. non du revanche bàyyi leen ay revanche làmb ku ne amul mag amul rek làmb ku ne sa palmarès ku sa kii bopp la ku sa yoonu bopp la waaw. wax si école de lutte. école de Ndiaga Sarr ah lu koy mention spéciale parce que toujours fa laa waroon njëkkee sax parce que ñun luñ doon rek ginnaaw yàlla Père Ndiaga Sarr la ñaan yàlla na ko yàlla dem dugal janna fi daw si parce que kooku kenn la si ñun da yàlla luñ doon ci làmb rek moom la tamit ñu fi bàyyi tamit muy El Hadj muy Mbiis muy Pape Seck muy ñum Nokas ñu ceer doom ji ñoom ñëpp dañoo boole wax dëgg amuñu bëgguñu tamit jiital ñu dëgg yàlla ñu amee combat ni ci sonn bu baax a baax école bi tamit mbër yëpp déggoo nekk benn amul sans amul pôle mag ndaw mag jiitu rek topp ji ku la jox sa moom cër wax dëgg yàlla moo tax yàlla def yàlla mi ngi suturaal bu baax daal ñi def performance yu baax daal ñaan yàlla na sax yàlla na continuer waaw. ayca lan ngay tàggatoo. non man non tàggatoo ma da ngaa tàggatoo ma ay lan mooy tàggatoo waaw mais sant yàlla rek di nuyu samay sipa di waa Guédiawaye yëpp waa Guédiawaye yëpp di nuyu béréb bi ma fekk nii yéen a wax rek di nuyu Momo VIP El Hadj Ndongo Daara Sok sama gars yi ñoom Pam Ndiaye ñoom Cheikh ñoom Ndam El Hadj Ngone borom beñe bi waaw seen xarit seen doomu ndey ak sama maire bi macha allah di gërëm kenn ci man muy sama papa sama DG sama xarit sama lépp muy Jibi Dia borom Sapronet sama combat yi passé bi lépp lamb ji lépp bi yëpp moo ko jënd macha allah defar ay t-shirt jox ñu xaalis bu bëri pour añ pour lépp wax di yàlla kenn la ci moom ñu ngi ko sant di ko gërëm baax papa Jibi Dia borom Kaolack di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax naa ko nag gis nañ da ngay def ci Kaolack macha allah tamit yemale woo Kaolack yemale nga ko da nga koo yemale si ñëpp muy làmb ji muy fépp rawat na si ñun ñi nga xam ne ay doomu Kaolack la ñu di tutoroo Kaolack mu ñëw taxaw si kanam loolu bëgg a waxal ñu dañ ne ba dañu am kersa di wax ci moom parce que li ñuy defal tellement macha allah daal ak kenn ci man muy sama papa Demba Biteye ak madame Biteye maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax a baax parce que ñooñu grand Tafa Ndiaye parce que ñooñu kenn la si ñun sa lamb dañ ñëwee dafa métti bu amul jàppale rek bilaay da ngay suuxee sa lamb lépp social la su ma nee social nag joxuma social kii mooy social xaalis moyen la daal moyen sa ñaar ñooñu noonu dañuy nekk kenn ci man muy Jibi Dia ak Pape Demba Biteye maa leen sant bu baax di leen gërëm waaw di gërëm nag suñu premier adjoint maire Bass Diakhaté jàpp na taxawoon na ci bokk combat bu baax a baax a baax di nuyu képp kuy doomu Guédiawaye rek ñu ngi lay nuyu waa Kalso dal jàmm waa Yomal Xiyam waa Ayti waa Toy Boy waa Jamono waa Jaxaay waa Bokk Jom waa Daaru Xal waa Goney Tey waa Thier ba waa Gunaas Baxdaat ñëpp ñu leen nuyu gis yaar ñëpp daal di bëggee ñëpp daal di leen bëggee yéen bu baax a baax nee na kontaan nañ trop waaw ñoo far ba réeba ayca noonu lañ ko ubbee léegi rek noonu laa leen koy tëjalee di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp bañ jugaat delluwaat seen sago waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni caabi da leen a féete gannaaw ñi leen di ñaanal yàlla liberté. am na sama benn doomu ndey Modou Ndiaye borom Dubaay am na loo ma waxoon ci combat bi da nga ne moom da nga muy indi iPhone 15 combat bi passé na gisaguma nee nga ma jënd nga iPhone bi mi ngi Dubaay egg seegul waaw bagage mi ngi ci conteneur bi egg seegul iPhone bi na ñëw Modou Ndiaye borom Dubaay yow nag yow laay waxal borom Daar Rahman doo dof doo ngaaka yàlla jóobe fépp yaa ko waxoon fii ak joxewu ma na du ma bàyyi ayca nee naa leen noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñooy suñu wéy dawlu yi yal na yàlla xaaree leen aljana firdawsi mais maa ngi kontaan ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi nuyu suñu Baye Fall bi nga xamante ne ñu ngi ko fekk fii mu teral ñu jox ñu café jox ñu beñe macha allah ba pare nañu kaa leen toog fii serlu xaar mbër ñu ngi koy kontaan bu bëgg a wéy sama chéri bi laay nu mu tudd El Hadj Ndongo Daara Shop maa ngi koy kontaan bu baax mais Momo aussi Momo ndeysaan Momo VIP nee naa lu make bul baaxul lu pose bul baaxul lu xeful baaxul maa ngi koy kontaane bu baax a baax ngoone borom beñe bi xel kom beñe ngoone neex beñe kay ngoone doomu ndey Maseyni Saliw chéri Ndak Fall maa ngi koy ziar bu baax di ko kontaane di nuyu njaareem Limaamu Laay gi yëpp ak lu Géejawaay gi parce que Géejawaay sama dëkk la macha allah leen si jàmm aca ndaame li yaa ko fa am de